am na beneen erreur boo xamante ni bii moom góor ñi kese góor ñi ñoo koy def te lii warul mooy buñ commencé mooy di tawaaf yaa ngi sol sa tissu mooy que ni ihram bi mooy bi tissu bi ci kaw ak bi ci suuf booy commencé sa tawaaf mooy dañuy def lu ñuy wax mooy al itba mooy épaule droite bi dañ koy génnee mu feeñ da ngay summi épaule droite bi yére bi nga dugal ko ci suuf pokotaan bi tissu bi mooy ihram bi sa épaule droite bi sa mbagg ndeyjoor bi dafa war a feeñ ba nga jeexal tuur yi mooy boo ñëwee commencé rek da nga koy taxaw ci xajarul aswad mooy la pierre noire avant ngay commencé nga dindi ko sa épaule droite bi feeñ mbagg droite bi nga génnee ko mu feeñ góor ñi kese nga yëkkati sa loxo ndeyjoor daal di tiim xajarul aswad pierre noire ne bismillah allahu akbar après nga def sa 7 tours yi gis nga boo paree 7 tours yi da ngay delloowaat yére bi après nag nga dem ci maqaam Ibrahim wala foofu mën a julli rek nga ne wattaxidu min maqaam Ibrahim musalla nga julli fa ñaari rakka jàng faatiha qul yaa ayyuhal kaafiruun faatiha qul huwallaahu ahad mais erreur bu ñu góor ñu bari def mooy lan mooy dañuy même bu ñuy dem julli dañuy bàyyi seen épaule droite bi feeñ ñu julli ba pare épaule droite bi feeñ nga gis ne bu ñu demee aussi safal marwa épaule droite ba léegi dañ koy bàyyi feeñ li erreur la épaule droite dañ ko war a nëbbaat mooy dañ ko war a couvrir booy wër kaaba gi kese mu ngoog ngay bàyyi sa épaule droite bi feeñ mais boo paree wër da nga koy delloowaat erreur bi nag mooy góor ñu wax dañ koy bàyyi noonu loolu erreur la kon ñu bàyyi ci xel incha allah yal na yàlla dégloo ñu diine nangul ñu def ñu ñun ñëpp min ahlil janna allahumma amin ya rabbal alamin